borom ba dem na ko kan do ko wax dem na daytay di kante fo bu do wasul wo jabar dakar Fambu da sol la ko ndax Fambu da rokan na final ba ka jof ko bi ku bananta Fambu da rokan na Fambu da wo jabar wo sa sto na kha eh wo sa sto na kha ato wo mu do papa ha fara do sa ha fara di sa ha papa si ko ko ndo eh wo jabar ma fa Fambu da final ba wo jabar ma fa Fambu da